باقي من انتهاله خلا وهبا بما يرضى وتصف ناجيته بحروف الآي محتويا من الباقي القديم في معجزات راقي المقدوم. yéen a ngi seetaan seen télévision Nourou Darayni TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات. آمين يا رب العالمين. barkeb Sëriñ Fall. bokki jullit yi bokki taalibe yi gannaaw hasbala ak basmala noo ngi hamdala te wéeru ci xawqala di julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam di ñaanal suñuy way jur njëggal gu ànd ak yërmande suñu borom tabaraka wa taala tey fas yéene tàmbali liggéey boo xam ne mbooloo mi séq fondation Serigne Bassirou Mbacké ñoo ko sàkku ci nun te def ko ci ndigalul Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou mi nga xam ne mooy njiital fondation bi yàlla na ko yàgg jiite amin ci barke borom Touba. liggéey bi nag moo di téere bi Serigne Bassirou liggéey ci dundug Serigne Touba tudde ko Minanul Baaxil Xadim ci melow dundug Seexul Xadim. xam ngeen ne Serigne Moustapha firil woon na ko ci wolof ngir bëgg ku fer ijji rek man cee jariñu mu di yéene ju rëy ju kenn xamul nu mu toll. ba mu demee ba xalaat ne mën naa gën a yaatu loolu ci la jox ndigal fondation bi ñu giseeg man Omar Kan Balla Aysa moom Serigne Fallou nu jéem ko def ci ay band su ko defee muy njariñ lu yaatu lu mën a wër fule. ma di leen xamal ne téere bi nag yëmul ci xamle dundug Serigne Touba rek ndax lépp lu nit war a xam ba mu jaar ko jóg di ko wuti téere bi indi na ko. maa ngi ñaan ci yàlla mu def ko liggéey bu sell bu barkeel boo xam ne dana doon sababu texe ñeel suñuy way jur te yàlla may nu ci fan wu gudd ak wér gi yaram nu bokk kook ci nu koy jàngloo ak ñi koy déglu ci barkeb Serigne Fallou. kon nu jublu ci liggéey bi. boo yow mi yor téere bi boo ubbee rek di nga gis ndamal téere bi te moo di Minanul Baaxil Xadim fii siirati Seyxil Xadim jusul awal. boo ubbi waatee di nga gis nataalu Seyxuna Muhammadul Bachir al Mbakki yu mi nga xam ne moo liggéey téere bi. mi ngi gane jamono 1895 mi ngi wàcc ab liggéey 1966 yàlla yàggat dollee jariñ ci barke. boo ubbi waatee gis kalimatu minan naasiqi nga xam ne ñi firi téere bi ñoo ko liggéey. mu wax ne bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama wa alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi. téere bi mooy Minanul Baaxil Xadim Seyxuna Muhammadul Bachir al Mbakki moo ko taalif di ci xamle melu dundub Seyxuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. muy téere bu yaatu bu ëmb lu bari bu mat sëkk boo xam ne bàyyiwul dara lu waree sa xam ci dundam gu barkeel ga te itam ngir bëgg ak jariñoom gën a jàppandi moo tax ba doomam ji taxaw gannaawam di taalibim di roy téefam laxasaayu fas yéene mata ay naalam yépp muy Seyxi Mouhamadul Moustapha nu Seydil Bachir yi yitteem jëpp mu jëme ko ci leeral ko ci waxi wolof ngir bëgg ku fer ij rek man cee jariñu. kon nag ki koy jàng na xam ne lu mu ci gis muy lu leerul fi moom mi ngi jóge ci ñi ko doon firi waaye ci téere bi. war naa xam itam ne ñaari taalibe ñoo ko séq kenn ka mooy Serigne Malick Dieng rahmatullahi alayhi nekkoon Jurbel di murit bu baax bu ñëpp gërëm ab taxawaayam ci yoon wi ak ci diine ji. moom moomu nag moo firi li tàmbalee ci xatum téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom ba ci xatum juróomi téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett. li ci des yëpp muy njaal benn gi ak mujj gi moom benn taalibe moo ci doon jéem yàlla nangu lépp te def ko muy liggéey bu sell boo xam ne dana nu may nun ñëpp ngërëmal ki ñu ko taalif ci moom ak ki ko taalif ak
ki ko firilu ci darajaay sayxuna ahmadul xadim radiyallahu anhu wa nafaxana bi barakaatihi amin ya rabbal alamin. lii mooy bunt yi nekk ci téere bi ci ñaari xaaj yépp. xaaj bu njëkk bi seetal numéro yi xatum juróomeel ab tàmbali mi ngi jëm ci yaatu am xelam radiyallahu anhu. xatum fanweer aslëf ci kersaam radiyallahu anhu. xatum fanweer ak ñett aslëf ci kabam radiyallahu anhu. xatum fanweer ak juróom-ñaar aslëf ci sàmmoom radiyallahu anhu. xatum ñeent fukk ak benn gëstu gu jëm ci fànnu tasawuf. xatum ñetti téeméer ak juróom sara maqamatil yaqin. xatum ñetti téeméer ak fanweer buntu bu njëkk ba mi ngi jëm ci ak tuubam radiyallahu anhu. xatum juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñaar buntu ñaareel ba mi ngi jëm ci ak muñam radiyallahu anhu. xaaju ñaareel ba seetal numéro yi xatum ñaareel aslëf ci muñam ab tiif radiyallahu anhu. xatum fanweer ak ñett aslëf ci ñàkk nelawam radiyallahu anhu. xatum juróom-ñaar fukk aslëf ci beroom radiyallahu anhu. xatum juróom-ñeent fukk ak juróom buntu ñetteel ba mi ngi jëm ci ak camtam radiyallahu anhu. xatum ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñaar buntu ñeenteel ba mi ngi jëm ci ak yaakaaram radiyallahu anhu. xatum ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent buntu juróomeel ba mi ngi jëm ci ak ragalam yàlla radiyallahu anhu. xatum juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom buntu juróom-benneel ba mi ngi jëm ci ak dëddoom radiyallahu anhu. xatum juróom-benni téeméer ak ñeent fukk buntu juróom-ñaareel ba mi ngi jëm ci ak wàkkirloom radiyallahu anhu. xatum juróom-ñaari téeméer ak fukk ak juróom-ñaar buntu juróom-ñetteel ba ak bu juróom-ñeenteel ba ci ñi ngi jëm ci gërëmam ak soppam radiyallahu anhu. boo ubbi waatee yem ci photo Seexu Muhammadul Mustafa nu Seydil Bachir mi nga xam ne moo digle liggéey bii yàlla na fi yàgg lool yàgg noo digal nu yàgg jëfe digalam ci barke borom Tuubaa. képp koo xam ne dégg nga ci lu leerul itam na xam ne du ci ki ko bind du ci ñi ko firi ci man mii la waaye noo ngi koy jégglu. xatum benneel fi la téere bi tàmbalee ñu jublu ci bismillahi rahmaani rahim. man sëriñ Basiru Mbàkkeem nu Seyxil Xadim mi taalif téere bu barkil bii tudde naa ko Minanal Baaxil Xadim ci melaw dunduk Seyxil Xadim te nii it laa ko toftalee. ab muqaddima te moo di ab tàmbali mi ngi jëm ci yaatu xelum sunu sëriñ radiyallahu anhu ci ak ndawam ak nañu ko binde te ba muy gone akuk bari kersaam akuk njàmbaareem akuk tabam teg ca ak gëstu gu jëm ci xam-xamu tasawuf teg ca sara maqaamay wóolu ya teg ca juróom-ñeenti bunt yu ñu toftal ca maqaamay wóolu ya nga xam ne juróom-ñeent lañu ndax moom sara ay biram du yomb mukk ci lu dul tudd maqaama ya ak seeni xaal ndax moom ci ñoom rek la dund ci ñoom rek it la doon jëfe kon nag li may bind ci moom lépp maa ngi koy saraaye ca maqaama ya gannaaw laltaayalug maqaama ya ak xaal ya laltaay gu néew niki ko gaayu baax yi baaxoo defee. tànn naa rek nag ku ñuy wax Aboo Taalibinil Makki toftalee woon ca téeréem ba tudd xóotul xulóob ngir la téeréem boobu doon ndeyi fànnuk tasawuf te ca la ñu jëkk saraaye tasawuf saraagu leer ak ngir la nit ñu am ña xam-xam sukkandikoo ca moom ku mel ni sëriñ ba ñu wax xasaaliyu ak ña mel ni moom ndax Abul Hasan Saasaliyu radiyallahu anhu wax na ne xóotul xulóob muy téere bii dana joxe ak leer Ihyaa Ulumuddin itam dana joxe ab xam-xam kon nag nii lay deme bunt bu njëkk ba mi ngi jëm ci tuubam bu ñaareel ba ci muñam bu ñetteel ba ci camtam bu ñeenteel ba ci yaakaaram bu juróomeel ba ci ragalam yàlla bu juróom-benneel ba ci dëddoom bu juróom-ñaareel ba ci wàkkirloom bu juróom-ñetteel ba ak bu juróom-ñeenteel ba ci gërëmam ak soppam ci yenn bunt yi nag dana ci am ay taqale ak ay nettali teg ca ak matal bu jëm ci seere ñu mag ñi ak kilifa yi ci ulamaaw yi wàllu yi ak sëriñ si waaye nag karaamaam ya di xar baax ci wéral ay rag ak saafara ay tawat ak soppi ay biir ak faj ay xaajo ak feeñal yu nëbbu yooyu ñoom beraluma leen seen buntu bopp ndax ñoom mëneesu leen a takk waaye nag danaa masal ci jàng téere bii tuuti ci ñoom rek ci biir téere bii ngir barkeelu ci tuddam waaye koo xam ne bëgg naa matal lenn ca yooyee na dem ca téere ñenn ci suñuy àndandoo ku mel ni sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ak sëriñ Mokhtar Bintaloo waaye nag matal leen yépp moom xalima yi mënuñu koo bind doonte le géej gi ñoo di seeni daayitam noo ngi toll ci xatum juróomeel lii nag ak masal la rek ci yaatu xelum sunu sëriñ radiyallahu anhu am xel ak leer la gu tedd gu bokk ci suñu boroom moom nag jikko la ci nit ki waaye dana dolli ko ci bari jëfandikoom ak bari ak setteem su ko defee ñu tudde ko xel mu ñu fàggu amaana xel may jokk nag yaatu lool ci lenn ci nit ñi te fekk sax muy gone waaye ci baaxuk am xelam akuk gaaw déggam akuk ñawam ni ki loolu amee ñeel ku ñu wax Ibnu Subayri ba ko Amaru ñul Xattaab rombee mook ay gone ñuy fo ñoom ñëpp ñu daw ku ca dul Abdullahi
Omar daal di koy jàpp ne ko waaw lu tax dawuloo ànd ak sa morom yi mu ne ko yow buur jullit ñi man nekkuma ci lu wóorul ba mu tax ma di la ragal te yoon wi itam xatul ba may topp ngir yaatal la. xoolal lii tontu lu rafet te jot nan lay jógee ci koo xam ne weesoogul ati di fa ci ay yoon. yàlla wax na ne wa maa yaqiluha illa aalimuuna dellu waxaat ne ayatun li qawmin yaqiluuna dellu waxaat ne am lahum qulubun yaqiluuna biha. dikk na ci hadiis itam ne naka yonentam bi sallallahu alayhi wa sallama wax na sayidina aliyun ne ko yàlla daal bindul mbenn mbindeef mu gën a tedd xel fa moom. dikkaat na ci hadiis ba tey ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waxaat na ko moom aliyun ne ko bu fekkee nit ñi ñi ngi sàkkoo jige yàlla ci xeeti topp yàlla yi yow na nga ko sàkkoo jige ci sam xel. ñëwaat na ci hadiis ba tey ne yaa aba dardaa i fa xel bu dolli ko am xel kon da nga dolli ko ak jige sa borom. mu ne ko maa ngi lay jot ci sama baay ak sama yaay ana fan laay jële am xel. mu ne ko wattandikul yu ñu xaraamal te defarata yàlla yi kon nga daal di doon borom am xel. nga teg ca nag dinaa fi laa ci jëf yu baax yi kon nga dolliku ci àdduna am xel dolliku itam ci sa borom ak jige dolliku ci moom itam ak tedd. nee nañu nag ku am xel daal mooy ku xellu digalul yàlla akuk tereem. loolu nag la ko waral mooy xam-xam yi nga xam ne xam-xamu xel lañu benn ñu xam-xamu diine wala xam-xamu àdduna te kattanu xel rek nag munta boole yaar yépp matale. kon nag du mën a ñàkk am ca ñoom ñaar boo xam ne moom ngay lëngal walbatiku jëm ca te borom xel dëgg nag mooy koo xam ne dafay xàmmee la gën ak la ñu gën te muy bëgg faaw nag la gën te alaxira moo gën àdduna te moom du jeex. kon nag ku am xel mooy ka gënal alaxira ci àdduna la gën a bari nag kam na ma mucce ci fexee am loolu mu bëgg rek ne la ñàkk yewoo ci safaanam. loolu moo tax wax ci hadis ne te ëpp ca waa àjjana daal mooy ña yewuwul la mu ca jublu nag moo di ci mbiri àdduna. noonu la ko xasaali yu firee ca téeréem ba ñuy wax Ihyaa Ulumuddin koo xam ne daal gënal na la dul jeex ca lay jeex tey sawar ci fexe koo am ak ci dajale ay jumtuwaayam boole ko di doye di ngirub des ak ñàkk yow ci yëngatu ngir am la nga xam ne dafay jeex. kooka moo di ka am xel dëgg fa boroom xam-xami àllaaxira ya. ci loolu nag ngay xamee yaatu xelum sunu sëriñ radiyallahu anhu ngirub dëddoom àdduna akuk doya dalam ko ci ndawam ak ci magam akuk woyofalam ay musibaam ak i balaam. noo ngi toll ci xëtum juróom-ñeenteel sunu sëriñ bi diirub ba mu xam ne ndey joor ak càmmoy ak njum mësula am ci moom mukk wala ak tooñ kenn ba ci ndeyam ak baayam sax dégg naa ne daal moom daf daan beru faw sëgg rek du tawat dara du togg kenn coono lépp lu ñu ko digal sant ko loola mu daldi cay wéy du weranteeg kilifaam mukk. yaayam bi tedd ja sunu maam jaara itam doona na ko baax ku fegu ku am diini di ko bari ay julli ak i sarax ak koor di ko bàyyi boppam ak boroomam di ko taxaw temm ci warteefi diineem digganteem ak boroomam ak digganteem ak sëriñ ba di imaam ba nga xam ne mooy borom këram moom soxna su tedd soo sii nag doonoon nag ku daan yar ay doomam ci mbañu rus ak diine ak laab. daan na bari itam lu mu leen di nettali jëfi ñu baax ñi sunu sëriñ bi nag ci ñawam ak jukkoom ju mucc daan na déglu nettali yooyee te di ko wattu te di leen jéem a jëfe kam la mu ca àttan te booba sax àggagul ci xàmmee ba kenn ci samay bokk ku ma doy sax nettali na ma man sëriñ Basiiru ne moom sunu sëriñ bi mas naa fekk benn bés soxna si muy wax naan ñu baax ñi daan nañu def bu guddee ñuy jóg di taxaw loolee mu dégg nag tax mu mujj di def saa su guddi gi lëlëmatee rek mu jóg te booba sax demagul ak jàngu waaye day génn dem ca péncam dëkk ba moom rek di taxaw guddi gépp ngir bëgg a aadawoo aaday ñu baax ñi mu ko déggee. xoolal ji yërmande di jóge ci sunu borom dem ci sunu sëriñ ni ngi tàmmaloo def lu baax te sax yàlla sant bu ko noonu laykat ba ñuy wax bu Seyri waxoon te yonent alayhi salaatu wasalaam ne alifa nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa akasa nujabaau nee ca ba muy gone la miinoon ak topp yàlla akuk jaamu akuk wéet te ku nar a baax noonu lay mel. mësula ñàkk a nekk ci loolu lépp lu mu dégg ñu di ko tagge ñooñ yàlla mu di ko jéem te booba ma nga fa ndeyam ak baayam ak ay bokkam te am na ci ñoom ñu ko mag ak ñu mu mag waaye daal mësula tumuranke mukk te monsieur fu la jàpp ci moom lu wuteeg ay teggiin monsieur su ko nettalil itam am mer wala ab xuloo wala aw werante li mu daan def daal moo di fu mu toll rek ma nga ca mbirum boppam wala muy wéet ci jaamu yàlla te ko yoroon ba muy gone nettali na ma man sëriñ Basiiru ne dara ci gaar gone ci jooy ak i fo daawu ko gaar ak lu mu xiif daan na def ca ba muy nàmp ba muy xàmmee saa suñu rombee ak moom ci barab bu ñuy mooye
wala ab géew bu ñuy foye di baj ak a séqu ak batarñiku bu metti goo xam ne danañu ragal mu wàññi ko dara li feeg ñuy jógee moom te yoon woowee dem ci waneen ba mujj sax ñu xam loolu ci moom da ko yoroon ba tey daan na nekk li ne moom sëriñ bi gannaaw ba mu wàccee nanguut la tëdd ci lalu soxna sax dafay toog rek te jëlikaayu mu néeg ba li fekk ma leen te wuñu ko jële ko fa ba mujj sax أذكرك اليوم وبعد اليوم